kon docteur fi ñuy tëjee suñu waxtaan rek te mooy ay laaye biir yoo xam ne dañ koy jëmale ci xale bi jàng jëmale ko ci jàngalekat bi jëmale ko ci sëriñ daara bi ci ki nga xam ne moom mooy kilifa daara ji jëmale ko tamit ci parent bi nga xamee ne moom moo war a indi doomam ci daara. waaw alhamdulilah su fekkente ne am nañ ay nasaaix wala ay laaya biir yoo xam ne moom la ñuy joxe ci daara yi ni mu war a doxee wala ñun li ñu gis ne noonu la war a doxee ndax suñu xalaat rek la ñuy wax amaana am na ñeneen ñu gën a rafet la xalaat ci mbir mi waaye comme mbir muñ séq la kenn ku nekk mën na cee wax xalaatam li mu jàpp ne mooy gën a doxal mbir mi moo tax damaa gis ne waa daara yi dañoo war a booloo sottante ay xalaat ci mbir mi sottante ay xalaat yu wér nag yoo xam ne duñu raayante ginnaaw dañuy waxante dëgg xool mbir yi nga xam ne doxut ñu jubbanti ko mbir yi nga xam ne jubut ci biir ñu jubbanti ko defaraat moo xam cetuk xale yeeg ci biir daara yi nga xam ne am na mbir yu bëri nit ñi dañoo jàpp ne lu normal la ci daara moo war a am ci daara ñu ne nongob daara day tilim nongob daara day nangam déedéet la moo tax loolu nongob daara ni lislaam digale nit ki mel ko noonu la war a mel lislaam amul fu mu diglee tilim lislaam amul fu mu diglee loo xam ne lu ñàkk organisé wu lu désordonné lislaam amul fu mu diglee ñuy dem di yalwaani kon nongob daara ni lislaam diglee ne noonu la jullit war a mel noonu lañ war a toppatoowee xale noonu la daara ji war a mel moo tax ci biir yalwaan woowu comme ni ñu ko waxee woon sànq nga xam ne nee naa la du objectif li ko waraloon wala li ko war a waral mooy daruura mooy ñàkk pexe moo war a waral yalwaan ndax ab xale bu ndaw l'islam dafa digal société bi ñu taxaw bu dee ay parents mënuñ koo taxaw état bi da ko war a taxaw ñi ngànk réew mi dañoo war a taxaw xale yooyu ci seen responsabilité la nekk xale warut a génn di wëri lu mu kii ci ay mag nekk fi waaw wala société bi ci boppam taxawu leen muy système boo xam ne am na ñu koy doxal système yaayu daara yi nga xam ne xale bu nekk dañ koy bind ci ab kër waaw moo xam ne fa lay dem jël la nga xam ne moom lay dundee ñëw nga xam ne du nekk loolu yalwaan boo xam ne day wër rek dem déedéet waaye koñ bi ci boppam fi nga xam ne fa la daara ji nekk ñu gis ne daara ji mooy jàngal seeni doom ñu am loo xam ne am foo xam ne fa la ñuy féete daara ji ba xale yi bañ a di génnati di tàllal seeni loxo ak di tàllal seeni pot mu am ñeneen ñoo xam ne nag yalwaan boo xam ne dañ ko war a arrêté moom te mooy ñi nga xam ne dañuy yalwaan ca jànguñu te loolu bëri na ñoo xam ne dañuy exploité xale yi di leen yalwaan lu te jànguñu jàng amu fa da ngay romb kenn laaj ko du la mën a taril dara loolu moom dañ cee war a def liggéey moo xam waa daara yi ñoo koy def moo tax daara yi war na am benn mbootaay boo xam ne bu dëgër boo xam ne moo leen boole boo xam ne ci yi mënta ñàkk dañ ciy dëppoo bind ko recensé ñi nga xam ne dañuy taxawaalu di yalwaan te fekk jànguñu maam fañ leen yebalee ñooñu jàngalewuñ dëggantaan ñu tas yooyu ñooñu nga xam ne jànguñu yarewuñ ñu tas yooyu ndax loolu moom bokku ci objectif daal ña nga xam ne nag moom def la tax ñu koy def ak aajo la ak ñàkk pexe ñu taxawu leen benn état bi taxawu leen wala société bi ci boppam taxawu leen nit ñi ñoo leen war a taxaw gàddu lool bu loolu weesoo jàngalekat yi ci boppam waa daara yi dañoo war a taxaw fexe ba jàngalekat yi ñuy am formation ñu am jàngalekat alquraanu karim ñii jàngalekat école yi di amee formation nga xam ne école yi kenn du ci dugg lu dul dañ laa formé waaw école état yi kenn du ci jàngale lu dul ne da ngaa jaar ci formation jàngale ko alxuraan ëpp solo loolu foofu mu gën a màgg loolu foofu moo gën a rëy foofu kon kii jonjoog xale yi di leen jàngal alxuraan ko war naa am benn xeetu formation mais daal yi ni ñuy doxee mooy ku nekk ni mu jàngee noonu lay jàngale waat nii lañ ma jàngalee woon noonu lay jàngale nga xam ne moom
ay pexem day néew. su xale bi jaaxalee lim ci xam mooy duma. yu bari ci ni nga xam ne moom la ñuy jëflante xale xañ ne mën na ko bañ a xam. te loolu bu amoon ñoo xam ne fa la ñuy formé jàngalekat yi. ñu fay jaar moo xam benn weer wala ñaari weer. ñu formé leen. ñu mën a toog ci xalqa ya mën a jàngale. yooyu su amoon. dina wàññi lu bëree bëri. bi may mujjee nag mooy daara yi teg manhaj. mooy teg système teg programme. bu teg programme boo xam ne dañ ciy dëppoo. bu ci daara yëpp mënta dëppoo mu am ay daara yoo xam ne ñenn ñu nekk ak ñañ mën a dëppool. ñeen teg programme boo xam ne maanaam ci ngeen di dox. heure bi la ñuy jàng alquraanu karim. heure bi la ñuy jàng diine. heure bi la ñuy jàng nangam heure bi la ñuy jàng nangam ñu boole yi njàngum diine bi. njàngum lislaam njàngum sharia. yar xale bi ñu boole ko biir programme. waaye ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ay surveillant. nga xam ne ñoom jàngale wuñ ci biir xalqa yi. ay surveillant lañ ñoom it ñu tàggat leen ci li ñuy jëflante xale. ndax ñooñu ñu ci bari dañoo jàpp ne ñoom ay dañuy garder. ñoom dañuy garder yaruñ dañuy garder. garder yow toogal fii demal fii booy dem del tàggoo. bul génn kese te ñooñu seen rôle war naa weesu loolu. war nañ di jaxasoo xale yi di joññoog xale yi. di xam jikko yi xale yi. di nekkee. di xam mbir yi xew ci seen biir néeg yi. di ko saytu wu wóor a wóor. ba pare di wax ak ñoom. di communiquer ak ñoom di leen jàngal di leen yar. loolu dafa war a nekk ci rôle ki nga xam ne moom lañ jël. ngir mu nekk mu yarkat. mu bañ a nekk koo xam ne ab surveillant kese la. dëgg la war naa mën a am koo xam ne day nekk ci bunt bi waaye da war na am koo xam ne moom loolu la yittewoo moom. mooy responsable la boo xam ne day nekk responsable wàllu yar. wàllu jikko yeeg wàllu doxalini. di ci jubbanti xale yi. loolu bu amee am nañ yaakaar ne lu bëree bëri ci li ñuy gis ci daara yi. mën naa soppeeku. macha allah kon loolu lañ amoon ci ay kàddu yu gàtt. ñaan di wax ne lépp loo xam ne jub na fi. ci tawfiqu suñu borom subhanahu wa taala la. waaye lépp loo xam ne wax nañ ko fi. mu dëng ci matani doomu aadama la. sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain